maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp ci seen tour ak seen sant madame la ministre maa ngi lay nuyu bu baax a baax am mbégte saay su ma la gisee comme ni ma la ko waxee woon ci commission fàttaliku film documentaire bu am solo bi nga xam ne mu ngi tudd Bamako nga amoon fa taxawaay bu am solo sa taxawaay ci film boobu mooy da nga doon jouer rôle avocat bi nga doon d'ailleurs comme dans la vie réelle ci biir film bi nga wone sa mën-mën sa xarañte sa xam-xam ci wàllu layal dëgg layal yoon layal néew di doole yi layal ñi nga xam ne ñoom la ñuy noot ci biir film boobu ngir ñi xamul film boobu ak ñi ko seetaanul Bamako te mu génn atum 2006 ñu ngi doon def dañoo jëloon Fonds monétaire international FMI ak Banque mondiale yóbbu leen tribunal di leen di atte ndax politique yi ñuy def ci àddina bi rawatina ci Afrique depuis 1979 ñu koy woowee les plans d'ajustement structurel li nga fa doon wax nag dëgg rek la mooy FMI ak Banque mondiale baaxuñu santuñu FMI ak Banque mondiale d'accord dañuy rey suñu béykat dañuy sànq suñu liggéeykat waaw dañuy sànq suñu alal FMI ak Banque mondiale jumtuwaayu nooteel la ci loxo tubaab yi ci loxo borom barke yi nekk ci àddina bi taxawaay boobu nga fa amoon et film boobu tax na ma gën la xam tax na ma gën la naw tax na ma gën la respecté ndaxte bokk na ci li ñu war a def ci àddina bi ak ci Afrique ji gis-gisu fecceeku gis-gisu moom sa bopp gis-gisu moom sa réew te FMI ak Banque mondiale dañuy teg ay jatang dañuy teg ay tënk madame la ministre tey la FMI ak Banque mondiale gën a bon ci àddina bi ak ci Afrique tey la FMI ak Banque mondiale gën a nekk ay jatang ay tënk yi nga xam ne moom la ñuy tënkee askan yi ci àddina si askan yi nekk ci réew yi néew doole yi rawatina ci Afrique nga bokk gouvernement boo xam ne dafay jëflanteeg FMI ak Banque mondiale te FMI ak Banque mondiale boobu comme ni ñu ko wane woon ci film Bamako mosuñu développé benn réew ma jàpp nag ne Bamako bi nga doon joué du rek fiction la boo xam ne dafa dëppook li am mooy askan bu bëgg boppam warul jébbal boppam FMI ak Banque mondiale ndaxte FMI ak Banque mondiale duñu ay mbokk duñu ay xarit bëgg lu ñu jàmm FMI ak Banque mondiale seen conseil d'administration ñi fa nekk mooy tubaab yi ñoom ñooy jëfandikoo FMI ak Banque mondiale waaw comme lebal nañ leen xaalis yow Sénégal na nga jaay sa Sonatel Orange jël ko comme dañ lay lebal xaalis na nga jaay sa ndox ñu privatiser ndox comme lebal nañ la xaalis na nga jaay sa raay ñu privatiser ko yàqu ko yàqet ñu soog ko indiwaat comme dañ lay lebal xaalis na nga jaay sa courant ñu jox ko Hydro-Québec Elio mu yàq ko yàqet ñu delloosi ko comme dañoo waaw na nga jaay lii na nga jaay laa na nga jaay lépp moo xew Sénégal moo xew feneen donc lan moo xew diggante 2006 ak tey madame la ministre pour que gis-gis ak taxawaay boobu nga amoon jamono jooju amatoo ko tey te man dama jàpp ne FMI ak Banque mondiale amul dara lu ci soppeeku madame la ministre ñu ne Sénégal diplomatie de paix et de bon voisinage la am président Macky Sall président de tous les Sénégalais président de l'APR et de Benno Bokk Yaakaar moo ko wax waaye yow itam nga koy wax ndaxte yaa jiite ministère des Affaires étrangères dama jàpp ne diplomatie boo xam ne jàmm ak dëkkandoor moo ko tax a jóg du def li mu def Mali ndaxte Mali dañ ko xocc Mali dañ ko asphyxier ndax lan ndax Mali lenn rek la bëggatul France di ko noot ndaxte Mali dafa bëgg a jëmmal dafa bëgg li nga xam ne moom la wax ci hymne national am mu niroo ko lan la Mali wax ci hymne national am pour l'Afrique et pour toi Mali notre drapeau sera liberté pour l'Afrique et pour toi Mali notre combat sera unité lii la Maliens yi bind seen hymne national Maliens yi tey yi bëgg ko jëfee ne France daf leen di noot président yi fa jiitu woon yépp
di lëkkaloo ak France ba Mali mënul am sax armée bu jakk mënul am dara lu jakk ñun Sénégal Mali nekk suñu dëkkandoor luy suñu yoon ci Mali am na jafe-jafe ak France buggul France jàpp ko xoj ko ñun ñuy sotle France ne par la force Mali yow France dina toog ci yow boo ko nanguwul d'accord ñu xoj la ba mu jaral ñu ñàkk ci xaalis ay milliards ak ay milliards ndaxte Mali mooy suñu premier client ñu perte ci ay milliards ndax blocus bi ndax asphyxie bi loolu du diplomatie jàmm loolu du diplomatie dëkkandoor am jàmm ak sa dëkkandoor mais topp nañ diplomatie bi ñu am ñun diplomatie néocoloniale la diplomatie de suivisme sur la France pas ci lépp mais fondamentalement am na ay tomb yoo xam ne waaw mais pour man loolu ay exception la diplomatie néocoloniale boobu diplomatie de suivisme du Sénégal sur la France dem ba même Mali bu waxee day dem boole France conseil de sécurité ñu mobiliser Sénégal naan nañu jox jàmm nañu dox jàmm ngir Mali bañ a yóbbu li mu bëgg a boole àddina bi France ngir mu bañ ko def conseil de sécurité lu si suñu yoon loolu du diplomatie paix du diplomatie de souveraineté diplomatie boo xam ne dañuy jàppale France ba fi nga xam ne dañoo war a wax àddina si neef lii mooy France ne fang ñu ne woo nañ ko dox jàmm ngir Mali bañ a xaawi sutura la France impériale ci conseil de sécurité ñun diplomatie bi ñu am muy suñu gis-gis mooy Macron bu waxee weex président Macky Sall ne tàll Macron bu waxee xonk président Macky Sall ne cur Macron bu waxee bu waxee forox président Macky Sall ne toll mooy diplomatie boo xam ne au lieu ñu jiital Afrique ñu jiital Sénégal ñu jiital suñu continent ñu ngi topp en fait France. Madame la ministre c'est vrai que xaw na bizarre mais defe naa ne déminage yu maanaam Casamance ci sa ministère la bokk ma bëggoon la laaj fan la ñu toll ci déminage boobu ma bëggoon laaj itam ban budget maanaam kuréel boobu muy le centre national de l'action anti-mine au Sénégal moom lañ ko jagleel dégg naa mais ma bëgg ci am confirmation ne ñun Sénégal maanaam payoor yi rek la ñuy gàddu waaye yeneen aspect maanaam ci centre national de l'action anti-mine au Sénégal ay réew doxandem ñoom ñoo ko yore ma bëggoon ci am ay leeral ginnaaw bi ma waxee déminage u Casamance bi benn fan la toll ñaar itam ban budget la ñu jox centre boobu. Madame la ministre xam naa ne dinañu daje ndaxte invité nga ma pour que ma ñëw ñu gën a mun waxtaan ci mbiru visa yi xam naa ne dinañ ci waxtaan parce que dama bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ambassade France dafa yëpp africain yi dafa yëpp sénégalais yi ci mafia visa boo xam ne moo am fii Sénégal muy toroxal ñu bëri te seetuñu ci APR seetuñu ci opposition seetuñu ci Benno Bokk Yaakaar ñuy toroxal ñëpp ñu war a traiter ce dossier 3 semaines ñu téye sa passeport 1 mois 2 mois 3 mois dëgg la France am na sañ-sañ def lu ko neex waaye ñun war nañ am fulla ak fayda ne ok am nga souveraineté waaye may ñu la nag nga toroxal doomu Afrique fii ci Afrique rawatina ci Sénégal loolu foog mu dagg man dama dem ba bokk ci ñi nga xam ne sax dañoo jàpp ne am na benn pàcc ci xaalis bi ñii bëgg a dem tukki di fay pour am visa am na benn pàcc boo xam ne bu ñu la joxulee visa dañ la ko war a delloo ndaxte 30 000 demandeurs de visa pour dem France chaque année loolu nga multiplier ko par li ñuy joxe loolu wax dëgg yàlla bu dul nooteel xaw ma lu muy niroon mais xam naa dinañ ci gën a waxtaan pour ñu xool ak suñu mbokk yi nga xam ne am nañ jafe-jafe ak ambassade France ak yeneen ambassade espace Schengen d'accord ak ñeneen ñoo xam ne bokkuñu espace Schengen ñu xool naka lañ leen di gën a maanaam taxawee fi may daanele rek mooy madame la ministre dañoo jóge ci un monde multipolaire un monde unipolaire dama jàpp ne monde unipolaire baaxul ci askan yi saa yi bu ñu amee monde unipolaire askan yi dañoo gën a torox ci àddina bi ñun dañoo war a jàppale le passage vers un monde multipolaire loolu la Mali di jéem loolu la yeneen réew di jéem monde multipolaire ci la jàmm àddina bi nekk monde multipolaire ci la jàmm planétaire yépp nekk moo tax tamit ay réew yu mel ni France ay réew yu mel ni États-Unis nga xam ne ñooy dem bombarder Libye di dem bombarder Irak di dem bombarder ku nekk ci àddina bi bëgg lu ñu jàmm askanu àddina yi waruñu leen dooleel ndaxte dooleel leen
mooy néewal suñu bopp doole. jërëjëf.